para ni kun tamo nata ni a benni mo kaji solar moné kan bu télé nga tara nga téral ko wala nga téru ko dab dé content top na délégation ni mel nata ñola wala na ministère ci mbé bé content moné délégation bi nga xamné mom lu andal ak ministère bi yépp président mëna mo lay dañ ñu national assembly member ni mel ba silo kan mbé bé content député yi nga xamné ñoo ñu nekkal su dé né ci député bi mo lay dañ ñu Al salon parata pour que banque do ko ke APRC la national assembly membal me yalon ko memba ko dol wol fam ben normal en be fam konton ah war gena xamne fum ne kané den paré pour liguer rew mi mota o APRC former government bo sen député yi nga xamne ñoo ne ko do fa nekkon ñu paré mu ñu ko to passé to ko bi nga fa gam yar ko le politique ñi say bandale mel ñanta si la wol sitale say do ko le sita wala ken di fam ko dana ko do ko politique silo de bari politicien on mel bi jang mel yalla koy fanan nata pour qu'en face de politicien on be contre na mel bi ma beri jang ah moné li de mitigi politique way na ak ni mudi demé rek bolem ño xamné ay politicien né té ñu ci yoon bi président mëna mu ngi leena ñu na groupe on sama jam mel lon ko wol fanan kan tele sembentu yandi pour nga banko ñu dogu yut ko national development fanan de silo kam be contre moné am nañ fi ndaw ay ndaw yo xamné ñoo ñu tamit mom a sa presse mo ñoo mom la ñoo dimbalé pour ñun ñepp ko ka ñu liggéey rew mi mo ngi leena ñu ndaw yoyu kon ton ro ko la na kuma polo le kelamenti wolon ñun di ko mo ne gana am nuyu bi li mo ndeka wa koy politico bandale sa nga bula do ko no mo ne politik da fa je legi ku ne gana na jang ko wande ak liggéey rew mi ñin ta mo ñan ta ke la ñu juuna le mu ne ko ko bi war na ko commencé du yaka bar miaje ma ke no protocol le be keri ñu ni wul to doy ba param de protocol ma ne bobo e so ki fete fu ko nonu parce que bu jogé rek di ñoo ci ta wax moy de da ba def pour ka da ba def campagne ami ñi ci lo fa nga wulo menke man sa ku ndala ya marolom ñinti ñan ta ke la bari ngalon dol beta la bla dol doy ba fa lay ka fu protocol lo mu ne a ibin tok bi nga xamné ci lo lim ja commencé ni tay ñu bay aan xam nañ ne ko ci loi rew bi moko wax waaye nag na di nga gis ne ñeneen ñoo xam ne dinañ toog yu foo xam ne ñu ne déedéet dafa def pour politique yi ndel ngaaloon ne politique o bantale saayen do ko la tuta jee walaa ke ndi moo bee commandi la dafa parti o parti to yéen naa ka fa man sa ku ndaama pour nga ñu banko doo président mu ne ma wax leen ne politique dafa jeex léegi kum ne ka nii boo lépp koo xam ne ak ba ak parti boo mu ndi nekka rek mu ngi o ñëpp pour ñu ñëw ñu ma ñu ñëpp ñuy joxante loxo ñun ñëpp bokk ñu liggéey réew mi mu naat wandi bankol si maako rôle kéno dol si maako rôle kéno le bari pour de ka banko ñun dogu ndel gam ñankol fon la ñantan te aussi la pour que ñu banko dogu mo ne yeneen réew yi ci biti mën nañu ti mën nañu ti bari gambia waye na du fekke ne dessé wu dara lu ñuy ci liggéey réew mi ñun gambia ñi ci bopa ñun ñoo wara su beku ñu liggéey ci réew bari ni be defal maako la dogu wala ni be ma koy lay faran ñanta ci tewosit la le ci defo it la kool ñaat waye bu fekke ne ñu la ci balé tamé pour li dey yo ci sa bofa war da takayu yo nga nek ndibi ni be ma ko kan na tay me fam ma koy ni te mam bata men be ma ko lawu bata ci la ci balé ci sa ci la ci balé ayo ko pare wu ci balé sa bofa ah baye sa hel yo ci demé be ci karam ci la ci balé def ko so da ko su wala talim lo liggéey fekk si loxol borom ah comme ako sur wala tali wolewu ah parce que comme ça sa fono man ka tawto ñamen ndro ni be ko mala e fogna de ci fay ci wodo ñina na yamar lodi pour gambian kol sa kala muta ka fogom bare ta do ko wala ni politicien no politicien na jam politique ko la ala fa en nga politique wala ndil sa do ko wala ah dem leena wax moy ah politique dafa je leetu kum ne tani ñom ni de len jaakarlo bo le politicien bo xamne mu ngey wo fi ta muy ñew fi ci wali politique da ngeen ko ñom teetu bo le kum ne kan ñu li ñu ne du le rew mi len tugal ligey banku dogu manke kudi melan ko ku sone ari ngolon banku dogu manke feyati banku dogu manke tulumati moné ligey rew mi du lu yomba de te du rew mi du taxan ligey rew tamit nekul lo xamne da ko wara fo
bari mbemem fula gambian gol wala nyindi kon de badano la sanji mon ni fula way tambi nga nga bata ko tengi wota kenol monale o wa gambia yaru ko ka ka nya di ditoro lolu passé te fara ni ñew delu wat di benen kono lolu mo lolu passé dam ni mukuma meri ngol di yebata o bataaje a nyaato be mu dahal di wota wota hawal nga gambian gol ah munani wax di da yagala to no bo ci set amal ne jama di reñ mo de nekati kanabam bari wote keno la natantel gambian gol fo man teo ci fray ki waye lolu du muna am il faut ñun gambian ni ci set bopam ñu takka suñu digante ñoo di lay ci ligay rew mi wala ken di kabindel na da nga lu ndaka fu semboti je na fu lo de gambia bu bari ni fante bu lay ka fero la soto e be ba ban ko tamandi no ñaan bo ta ñaan bin ye jele gor gi ñu xamne daga a khalis amu way xalal di khalis amu way da nga am pehe tamit nga ut lo dara lo xamne man nako ligay rew mi walakin ni gambia ni bankol me yalla go teriyati nyaate tema na mi ka gambia ma ko nu tabrin na tan rongan teo siti pour gambia ni wol bankole pour nyoka moné mota gambia de rew nga xamné a ko le rebi nek sen digante ak gambia yakuna mota mom president baro bi ñewé ak gouvernement ñu taka sen diga pour ñu déla gambia ñu joxante loxo ak ja rew yoy tamit pour ñu mëna di bele gambia walakin ni nga tama jamaake dunya ko no pour gambia si muru nang abinun dami mota ji def ko yu bari ci aduna ba ci aduna bu gambia fu jeyo deba mu delu wat fa ciop kabini wo ke tan go badu na fero ni dan ni nibe do ko le ka plano le soto wala ke ni nata plano do ray ka fu men national development plan mane mo lolo ta ñom tamit ñu tedale sen plan parce que ne so pare ligay da nga tedal sa plan mom la ñew wax national development plan bo xamne rew mi yefa ko bok ya nimmoobe maako la faalo ne la suulo menti ila haajo menti abe de maano la nyaadi itala lord laabe kala menti wala ke ne ngaw national development plan no lon mona ne kide bala nit ba la laagi bale te ne war te war xam sa soxla motax ñu xam ñu motax ñu defar plan bobu non ima na ko la ni sa won national development plan kam ni na dara fa pare da na je ko banko ni man sembo so bari me dunya ko non le andul dunya en na batani ya lonne wala ke ndin na data crucial kata dani roke gambia ma ni ne tin defale national plan ba ni ko men plan bi ñu xamne deka deka gambia amu xali li le tax ñu jël joge fi dem brussel pour ñu dem outi dara pour rew mi ñu ko liggey tabrin ta radio ko na bim deme brussel dunia be ya kalamuta mobe kapta nyola banko banko be dunia kuna nata je pour kana gambia ma ko aduna yef xamne ne bolew te de te bo xamne mo ci aduna yef dewi nañ fofu yef pour ñew ci bare gambia rek tata woto na wato men dunia nate bulo kapu nyola ta gambia so 1.7